yàlla jàmm ci service client expresso bal ma fàttali ma tur beeg sant bi. man Modou Fall laa tudd. Alma. Modou Fall laa tudd Modou Fall. sëñ bi Fall fa ñu woowee. Gendar laa woote. ban région. Ndar Ndar. d'accord numéro bi ñu woowee ni moo waral woote bi. waa lii mooy sama numéro. d'accord la waraloon woote bi sëñ bi Fall. avant maa tëmb keroog avant maa tëmb avant maa dem géej. d'accord sëñ bi Fall da nga am laaj bu jëm ci expresso. waaw moom laa laaj nii. d'accord léegi lu waral woote ban jafe-jafe nga am. avant maa tëmb keroog avant maa dem géej. sëñ bi Fall dañ ñuy wax lii ak lii laa am jafe-jafe bi. moom laa la expliqué d'accord soo ma dégluwul noo ma comprendre. dañ ñuy wax carrément lu waral woote bi. dañuy wax lii moo waral woote bi. avant maa dem géej avant maa tëmb keroog dama leboon téeméer. yaa may dégg. d'accord waaw. ma tëmb ba ñëw sama nar ma jël 1000 francs def ko si ginnaaw pochette téléphone bi ngeen jël 1000 francs yi. déglu ma rek. dégg naa suñu xaar di ko man su ma leen lebee man crédit laa leen leb ma leen xaalis ngeen jël xaalis ginnaaw pochette bi te man yaakaar naa nit ki bu la lebalee crédit la laa fay xaar daay xaar ba ma jënd crédit ngeen soog a jël lii bi ngeen jël 1000 francs yi si ginnaaw pochette bi te néeg ba kenn nekk foon laajte naa kenn dugg. ma xam ni yéen man maa leen leboon téeméer crédit. dëgg la sëñ bi Fall dégg naa bu baax ci sa kii li ñu wax dégg nga te bi ma seetee sama jumtuwaay gis naa ni effectivement yaa ngi ñuy amee la bor bu téeméer dégg nga. waaw yaa ngi koy activé ci portable depuis le 9. waaw dégg nga jàppal ne boo rechargé crédit rek bor bi dinañ ko jëlaat dégg nga. expresso mu ngi lay jaajëfal woote bi sëñ bi Fall di la ñaanal ngoon jàmm.